bala noo jàll nga xoolaat lañ weesu woon ci xëdwee ba mu naa haulayi a'lal maratibi hindallah jàll ba ci wa man kaana mu'minan walam yakun munafiqan la yusawihi ne it wa man kaana muqiman lis salawaat walam yakun munfiqan la yusawihi daa mel ne ci zahir dañoo war a jàng wa man kaana mu'minan walam yakun munfiqan la yusawihim te itam boo àggee ci walam yakun munfiqan nga teg ci la yusawihim ndax moo gën a yelloog haawulaayi aalal maratibi ak wali zalika axarahum fi zikri li kawnihim aala min gayrihim loolu moom ci tegale baat yeeg naxu bi rek la waaye du soppe dara ci maanaami nettali bii ni door a jeexal itam daa wax ne da koo jële ci sëriñ bi muy wax muy dégg kenn doxul digganteem ak moom mooy la mu ne mushafahatan hanhu bila waasi tatin waaye daa mel ne sëñ bi da ko waxoon ci wolof moom nag moo ko soppi arab boo seetloo bi ñu koy jàng nag am na luñ ci soppi loo xam ne bokkut li ngay gis ci téere bi rawante na fa huwa xaaliqul ashyaa yi da caa tegoon wa wakiluhu wa malikuhu noo jàng rek xaaliqul ashyaa yi wa wakiluha wa malikuha wa aydan zida faydan qawluhu taala faalam xamal ne annahu naka la mbir moo di laa ilaha amul benn buur illa allahu ndara yàlla wa min asraari haadihi alkalimati bokk na ci secret bi le baat al muqaddasati ba di buñ sellal al musharrafati ba di buñ teral kawnu sawniha nekkuk ñoŋalam nga minallahi di tukkee ci yàlla xanil adkaari walis mboolem xeeti tudd yi al mudansati ya di ñu tilimal al mutanajjisati aji sobewu alam tara ndax gisoo ne ann adu wallahi naka noonub yàlla ba firxawna xaala wax na ne maa xalimtu xamuma lakum ñeel leen min ilahin benn buur xayri bu muy man wala mu yaddukur te tuddut allawza baatub allah wa namroodu xaduwullahi kay noonub yàlla ba xaala waxoon na ne ana man wax yii danaa dundal wa ummiitu tamay rey duna lafzi ci lu dul muy tudd baatub allah walam yusma masifuta dégg walam yusma te deful dégg man maa la ku jeng ila tasmiyatihi jëm ci ak tuddam li nafsihi ñeel boppam aw li xayrihi wala ñeel ku dul moom wa haza te lii sirrun secret la xajibun bu di aji yéemo li yàlla ne faalam annahu la ilaha illallah sëñ bi doon na ci waxtaan mu ne bokk na ci li yéeme tey xar baax lool mooy baatub allah yàlla da koo jagleel boppam ba nga xam ne ab jaam bu jógee fee yëg boppam ba naa maay yàlla it na muy waxe ne maay yàlla du tudd allah ne anallah neneen la koy waxe rek waaye baatub allah moom yàlla mayut benn jaam mu jàgg-jàgg ba jóg di wax ne man maay allah mu ne xanaa gisoo noonu yàlla bi Firawna ba mu bëggee wax ne amuleen jenn yàlla ju may man maa xalimtu lakum min ilahin xayri la wax min ilahin waaye tuddul baatub allah Namroodu moom it ba muy dàggenteeg Ibrahim te bëgg wax ne moom it mooy yàlla gannaaw ba Ibrahim ne rabbi alladi yuxyi wa yumiit Namrood dane ana uxyi wa umiit waaye tuddul ba tey allah ne maay allah sëñ bi nekkoon lii secret bu yéeme la amul kenn ku ma sa jàgg-jàgg di wooteeg yàlla ba wax ne maa di allah amul it keneen koo xam ne mas naa tudd baatub allah jëmale ko ci keneen allah daal baat la bu yàlla féetale boppam nga xam ne
kuy wax bëgg féetale yàlla keneen tam doo jëmale baatu allah ca kookee jëm jay waxit bëgg jëmale ak yàlla ci boppam du jëmale baatu allah ci boppam mu ne loolu mësta am benn yoon wal ilahu al ilahu huwa allasi mooy ko nga xam ne yuridu dana namm an yu tabaa bu dee fi ko topp wal muqaddasu kañu sellal huwa moom al mustaghni mooy aji doyloo bi nafsihi ci boppam mutlaqan ci anam gu man di doon wal muftaqiru tey aji aajowoo xayruhu kudul moom ilayhi jëm ci moom baatub allah li muy tekki mooy jëmm joo xam ne aajowowul jëm ci kenn mbaa lenn mbaa fenn te nag kenn ku ne ak lenn lu ne ak fenn fu ne aajowoo na jëm si ci moom kooku nag moo di allah bi jenn jëmm ju màgg jooju al ilahu nag moom dañ koy firé rek buur mu ay maxnaam al matbooxu ku ñu topp nga xam ne ñu koy bëgg a teqalee an nafsu bakkan turiidu dara namm an takkoona mu nekk ilahan di buur ay matbooxan di ku ñu topp watadduhu tam yu woote ila suu i jëm ci ak mbon wa suu te mbon nga ila naari jëm na sawara wal hawa bànneex yuriidu dana namm an yakkoona mu nekk ilahan di buur ay matbooxan di ku ñu topp wa yadduhu tam yu woote ilal idlaali jëm ci ak réeral wal idlaalu te ak réeral ila naari jëm na sawara wa dunya aduna turiidu dana namm turiidu an takkoona mu nekk ilahan di ku ñu topp wata doxoo tam yu woote ilal xuróori jëm ci ak waru wal xuróoru te waru ga ilal naari jëm na sawara wal mustahaadu kañu muslu minhu ci moom te mooy seytaane ya doxoo day woote ilal xawaayati jëm ci ak bew wal xawaayatu te bew ga ilal naari jëm na sawara wallahu yàlla ya doxoo day woote ilal jannati jëm ci àjjana bimtisaalil awaamiri ci topp ndigal ya wa bijtinaabil manaahi ak ci moytu tere ya fa manim tasala ku topp ndigal waji tanaba te mu moytu tere adxalahoo dugal ko yàlla dugal ko aljannata wa najjaahu te mu musal ko minan naari ci sawara wa ma niqtaxama ku sotoxlu maanaam ku ñaaj la yàllay tere wa taaba te mu tuub ilallahi jëm ci yàlla tawbatan tuub nasuuxan li kaw ni zalikal iqtihaami ngir nekkuk googee sotoxlu min aqdaaril xafoori di bokk ci dogali yàlla mi ab jéggali waa kon arrahimi mi aj yërëme xafara kon jéggal allahu yàlla laxoo ñeel ko mu ne ñeent ñii bakkan bànneex seytaani àdduna kenn ku ci ne day woo nit bëgg nit topp ko te kenn ku ci ne la muy woote jëme ca ak la moroom ay woote jëme ca bokkut bu dee bakkan day woote jëme ci ak mbon te ku ko topp ca mbon googee dem ca safaan bu muy sawara bu dee bànneex day woote jëme ci réer te ku ko wuy ji fekk ko ca réer googee muy woote dem ca safaan bu muy sawara adduna day woote jëme ci ak woru ku ko wuy ji fekk ko ca loolee muy woote muy waru ga dem ca safaan ba seytaane day woote jëme ci bew ku ko wuy ji fekk ko ca loolee muy woote dem ca safaan ba yàlla nag mooy woote jëme ci àjjana te nam ca woote mooy wax ne topp leen li ma digle bàyyi li ma tere ku topp la mu digle bàyyi la mu tere mu musal ko ci sawara yóbbu ko ca àjjana ja ku jàdd itam jàdd goo xam ne da di ab dogal rek waaye baaxoowu te jàdd mu daal di tuub gu sell yàlla da koy daal di jéggal mu mel ne mësta jaar ci jàdd innamal a'maalu naka jëf ya bi niyaati nekk nañ ci yéene ya wa innama likulli imri'in te naka ñeel na sëppus cam maanawaa la mu yéene wa min maaniha bokk na ci maan indahu nekk na fa moom shay'un dara
min al fiddati ci xaalis wana waate mu yéene an yastariya mu jënd shay'an dara min al xawaaniiti ca bitig ya wa taanihim aji ñaareel seen lam yakun nekkut xindahu fa moom shay'un dara illa niyatu sariqati ndara yéene sàcc awil muqaatalati wala xeex awil xasbi wala daan alal jàmbur wa naxwi dalika ak lu mel ne loolu wa thalisuhum aj ñetteel seen lam yakun nekkut indahu fa moom shay'un dara wala yurid bi te namut illa dawaraana ndare wëndeelu fi suuqi ca marché ba wa saaxibu tamani boroom njëgg ida qiila de waxees na la ñeel ko maa turiidu loo bëgg xaala mu ne ashtari dama bëgg jënd kaza nangam xiila waxees la ñeel ko ne ko xëaka jàppal mi ngi nii fayan xalibu te muy wëlbatiku masuuran mbir mu muy ku ñu bégal wa saaxibu sariqati boroom càcc ga maanaam ko amee yéene càcc wal muqaatalati ak xeex ida qiila bu waxee see la ñeel ko maa turiidu ana loo bëgg xaala mu ne uqaatil dama bëgg a xeex uqaatilu xutila rayef ko aw qutila wala ñu xeex ak moom wal xiyaadu billahi taala wa saaxibu dawaraani boroom wëndeelu ga maanaam ko yéene wëreelu rek isa qiila bu waxee see la ñeel ko maa turiidu ana loo bëgg xaala mu ne ana man lam urid namuma shay'an dara illa dawaraana ndare wëndeelu xila waxees la ñeel ko imshi doxal ila xawaa'ijika jëm ci say soxla kon fa man na waa ko yéene woon al ishtiraa jënd ga wa maaxoo te mu ànd ak moom tamanun njëg wajadahoo am na ko bila taabin tul benn coono bila taabin wa man na waa ko yéene woon al muqaatalata xeex ga uxisa jàppeef na ko wa qutilata rayeef ko wa man na waa ko yéene woon ak dawaraana wëndeelu nu fiye dàqeef na ko te waxaakasaa ni ki nii la fil baatini ci biir mbir ma fa man na waa ku yéene addu xoola dugg fii baytin ci ab néeg aw naxwi yi mbaalu mel ni moom fa xaalte mu wax bismillahi wa nawaate mu yéene fii qalbihi ci xolam alxibaadata jaamu falaa yafxalu du mën a def fii ci ne boobee ilal xibaadata ndare jaamu rek wa man na waa ku yéene almaasiyata mooy fi doxooli ci dugg ga falaa yaqdiru du attan xalaa tarkihaa ci bàyyi mooy ga wa man lam yan wi ku yéene wut shay'an dara falaa yaqdiru du man xalam tisaalin ci topp ndigal fii ci moom wala xala ji tinaabin du caaginu ci moytu tere maalam ya tuub li feeg tuubut atta ibu aji tuub ja nag mina dambi ci bàkkaar kaman mi ngi mel ne ka nga xam ne laa damba dit bàkkaar la di ko ñeel la addis ba ne innamal a'maalu binniyaat wa innama li kulli imri'in ma nawaa jëf yi mi ngi takku ci yéene rek kenn ku nekk loo yéene moom ngay am sëñ bi doon na ci waxtaan ba joxe ci misaal mu ne mas na ko misaale ñett ñi jëm ca marché ba kenn ki moom dafa yor njëg muy xaalis ba nga xam ne moom la ñuy jënde ci am yéene yi bu demee jënd lu baax daal di dellu si xam nga ne kooku yéeneem rafet na ñaareel bi nag amul jenn yéene ju may bu demee ca marché ba sàcc fa mbaa mu xeex fa mbaa mu jéem faa nangu alal jàmbur ci doole ñetteel bi nag amul jenn yéene lu may bu demee rek di taxawaalu foofe ca marché ba ñett ñi kon wute nañu ay yéene ku njëkk ci moom yéeneem dafa rafet dem waajal la mu bëgg yéene mooy dem ca marché ba am lu baax lu mu bëgg a jënd te mu yor njëg ne bu àggee ñay jaay dañ koy njëkkante daal di koy jaay mu wàññi ko dellu si ci jàmm xolam sedd mu bëgg ku ñaareel ki nga xam ne nag moom yéene mooy bu demee rek sàcc fa mbaa mu xeex fa mbaa mu jéem faa nangu alal jàmbur ci doole bu demee daal di gis ku xeex ak moom te buñ xeexee ak moom bakkanam mën na caa des ndegam daal ak luubute moo ko tax a dem ca marché ba moom soo tuut du mucc mukk
fekk fa ku xeex ak moom mbaa di jéem a sàcc ñu far ko rey mbaa di jéem a nangu yëfi jaambur kooku ëpp ko doole lu ci nekk rek mën na ca am moo tax mu daaneele wal xiyaadu billahi taala loolu yàlla nañ ci yàlla musal ku ñetteel ki nga xam ne dem ji taxawaalu rek ca marché ba mooy yéeneem ne bu àggee ñu laaj ko ne ko waaw looy wut mu ne dara damay wëreelu rek damay taxawaalu rek dañ koy wax ne ko jógal foofu nun dañuy liggéey amunu sa jot sëñ bi ne kon gis nga yéene ni mu wutee kee nga xam ne moom dafa yore njëg am yéene ju rafet mooy jënd lu baax wàññi ko dem na ñu jaay ko lam bëgg mu wàññi ko sonnut amul lu koy naqari mu del seeg jàmm ka amoon yéene yi bu demee di fa xeex ak xuloo dem na xeex nañu moom jàpp ko rey ko ka demoon bëgg a taxawaalu rek dàq nañ ko ne ko jógal foofu mu ne nag bu dee ci mbirum baatin noonu la mbir mi xaw a demee booy bëgg a dugg ci ab néeg mbaa ci barab te laata ngay dugg nga am yéene yi sax fa ci jaamu yàlla mooy li xëy yaa nga fa di fa def lu yàlla bëgg boo fa duggee yàlla mën na laa baaxe jaamu rek ak lu baax rek nga fay def ba mu nga fay jóg mu ne it booy dugg ci ab néeg mbaa ci barab te am yéene yi mooy fa yàlla boo duggee ba ca biir faaw rek nga mooy yàlla doo mën a moytu mooy yàlla buy dugg it ca barab te andul ak jenn yéene dangaa tañaxu rek daal di dugg amoo yéene yi boo fa duggee nekk ci lu baax amoo yéene yi boo fa duggee di fa moytu lu bon boo duggee itam doo fa mën a def lu baax doo fa mën a moytu lu bon kon nag kuy dugg ci barab te ànd ak yéene ju ñaaw mooy rek mooy fa yàlla mbaa amul jenn yéene war naa gaaw a fàttaliku tuub gu sell ndax yàlla dimbali ko ba mu àgg ca barab boobee te nekke fa lu baax ndax yàlla day ku baax lu bàkkaar rëy rëy moo xam yéene la moo xam wax la moo xam jëf la bu ko jàmba tuubee tuub gu sell mu jéggal ko mel ne mosu caa jaar attaibu min ad-dambi kaman la damba la wa min kalaamihi radiyallahu anhu wa ardaahu xanaa wa nafaxanaa bihi amin alhamdu xeeti cant yépp lillahi ñel na yàlla alxalili yàlla mi ab xarit alxabibi ki di ab soppe almughni mi aju doyluloo anil xaakimi walis aji àtte ja wa tabibi akub doktoor sëñ bi daa waxoon baat yooyu rek mu nett li ko fii dane sant na yàlla mi nga xam ne day xaritam di soppeem doy ko sëkk ba aajoo wut doktoor aajoo wut nituk tubaab kookee ñu ne mooy seen kilifa wa min kalaamihi aydan radiyallahu anhu wafxaloo dee leen def alxeyr aw yiw wala taqrabu te bu leen jege alfawaxisha ay ñaawteef inna allaha naka yàlla ya'muru dana digle bil adli cig maandu wal ihsaani akuk rafetal wa yanha te muy tere xanil fahshaay walis aw ñaawteef wal munkari ak lépp lu ñu sib mbaa lépp lu bon gis borom ne wafxalul xayra wax ci benn barab ne wala taqrabul fawaxisha wax feneen ne inna allaha ya'muru bil adli wal ihsaan wa yanha anil fahshaay wal munkar sëñ bi doon na ci waxtaanu laabiire jaam ñi daldi ne laa taxtaqir bul xeeb
xayran aw yiw walaw xall ak doonte néewoon na niyatan ci yéene aw xawlan wala ci wax aw fi'lan wala ci jëf aw xuluxan wala ci jikko li anna qalilahu ngir naka aji néewam yu addi day àggale ila kathirihi jëm ci aji bareem wa kathiruhu te aji bareem yu addi day àggale ila aksarihi jëm ci gën jaa bareem wa aksaruhu gën jaa bareem yu addi day àggale ila ma jëm ci loo xam ne laa nihaayata déetub yemukaay la di ko ñeel sëñ bi ne lu baax bul ci xeeb dara lu mu tuuti tuuti moo xam day ci wàllu yéene mbaa ci wàllu wax mbaa ci wàllu jëf mbaa ci wàllu jikko lu ca dara tuuti tuuti bu dee lu baax rek bul ko xeeb ndax lu ca dara tuuti tuuti mën na laa yóbbu ci lu bari la nag mën na laa yóbbu ci lu ko gën a bari loolee gën a bari mën na laa yóbbu ci lu amul ab dayo lu amul ab àpp wa misaalu dalika misaalum loolee ra'ayta gis nga rajulan waay fa sallamta te nga nuyu alayhi ci moom wa sallamate mu nuyu alayka ci yow wa takallamta te nga wax maa xoo ànd ak moom bi kalaamin ci wax jayyidin ju di aji rafet tayyibin ju di aji teey mardiyin ju di juñ gërëm fa yuhibbuka te mu lay sopp xubban cofeel shadidan gu di aji tar wala yesaalu te du deñ yan wi di yéene laka ñeel la alxayra aw yiw wa yatakallamu te muy wax fii ka ci yow bil xayri ci aw yiw wa yafal te muy def laka ñeel la maa la nga xam ne xabara attana àllihi ci moom minal xayri ci aw yiw waaye ji di tey daw may tey xew rek bay naka sa diggante wa bay na ak digganteem ak moom shay'un mbir azimun muy aji rëy minat taxaabu bi ci soppante wa taxaawuni ak dimbalante ilaa ma ba ci loo xam ne laa nihaayata déet ab yamukaay la di ko ñeel wa kullu dalika te mboolem loolee min barakati dalika al xayri ngi tukkee ci barkeb woowee yiw al qalil wi aji néew li anna qalilan ngir naka aji néew min al xayri ci aw yiw yaqoodu day womat al xuyoora yiw ya kullaha mboole seen wa man xasala ku sàggan anhu walis ko in xalaxa tëju anhu walis ko abwaabul xuyóori bunti yiw ya bi sababi tarki dalika al xayri ci sababu bàyyi woowee yiw al qalil way aji néew wa ma nit ji taxada ku fardu fi axdima ci jàpp la nga xam ne xadara àttan na alayhi ci moom minal xayri ci aw yiw walaw xall ak doonte néewoon na yan qaadu daldi womatu ilayhi jëm ci moom kasirun lu bari minhu ci yiw woowee bi sababil qalil ci sababu aji néew ja wa hakaza niki ni laa taxtaqir bul xeeb amran ndigal min amrillahi ci ndigalal yàlla li anna amran ngir naka ndigal waaxidan luy lenn yaquudu day womat ilayki jëm ci yow al awaamira ndigal ya wassalaam li mu waxoon ne lu dara tuuti tuut bu xasee nekk lu baax rek bul ko xeeb mu ne misaal maa ngi nii sëñ bi ne misaal maa ngi nii man ngaa gis jëmm joo xam ne danga koy nuyu rek wax ak moom wax ju rafet wax ju teey mu daal cay jaare sopp la cofeel gu rëy rëy goo xam ne fu mu toll di la yéene aw yiw di la ko waxal di la ko defal mujj sa digganteeg moom la ngeen di amante ci soppanteeg dimbalante kenn du xam nu mu toll te mu ne loolu lépp boo dee seet la ko jur lu néew a néew la mooy rek ba nga taseeg moom kera ngeen mas a gise waaye nga nuyu ko waxanteeg moom wax ju rafet ju teey loolu rek moo jur lii lépp nga xam ne kon yiwu néew la woon ci cosaan jur nag yiw yu bare bare moo tax mu ne lii lépp mu ngi bàyyikoo ci barkeb yiwu néew woowee mooy tase ga nga taseeg moom nuyu ko jàmmanteeg moom wax ak moom wax ju teey ndax mu ne lu dara tuuti tuuti ci lu baax rek
mën na laa andil yu baax yëpp waaye nag boo xasee xeeb dara ci yu baax yi lu mu néew néew day mel ne bunti yu baax ya ci des dañuy tëju fi sa kanam maanaam mooy boo xasee xeeb dara lu baax buntu boo fëggati di ca wut lu baax day mel ne day dëgër loo jéem doo ko mën a ubbi mu ne nag boo dee farlu ci loo mën ci lu baax rek lu mu néew nga def ko da ngay daal di gis yu baax yu bare bari daanu ci sa kaw nga jàpp leen te duñu la rawati والقلم